صلاة وسلام لا يرى مثل الأعمال من لا يرى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله. ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Mbacké mi sunu yaakaar yi tey ak ëllëg di yeesalaat bu baax sunu njëbbal ci Cheikh Massamba mi sunu buntu ci Serigne bi di am mbégte di leen nuyu yéen ñëpp waa daayira Touba Dakhla Fathul Xafaar di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf soxna Maïssa Mbacké Ahlu Café ñu ngi lay dalal bu baax a baax di la wax ne ahlan wa sahlan marhaban bikum waaye soxna Maïssa ñuy dugg ak yow rek ci laaj bu gàtt ndax soxna Maïssa ku nekk xam ne liggéeyam ci yoonu Serigne Touba bi muy café ñu bëggoon a xam rek café googu nan la def baag si fii ndax yaatu na loolu ci biir dëkk bi. wax nga waaw laaj nga laaj bu am solo xam nga jàng xasida ak naan café dafa bokk ci màndargam yoonu murit te Serigne Touba moom dafa doon ku ñu war a liggéeyal te toolub lislaam bi yaatu lool ñun nag ñu jóg dal ci sasu café kon ñun waa daayira Ahlu Café bépp xew ci yoonu murit ci biir réew mi ak bitim réew mi te ñu yëg ko aju sax nu yëgal ñu ko te nu dégg ko rek dañoo jaayante dem yóbbu fa café def ko addi Serigne Touba ndax café gi ndigale ñu ngi ko jëlee ci soxna Astou Gawane bintu Cheikh Ahmad Bamba nga xam moom la Serigne Touba sédde woon café mu ci daan faj ci aajo di faj jàngoro di ci defar nit ñi saayir ak baatin te ñu yaroo foofu ci keppaaram jël café gi foofu ca moom di ko séddale ci ndigalam nag ci biir réew mi ak bitim réew mi waaw. jërëjëf mbokk yi ñoo ko déggandoo ki ñu toogal ci jotaay bi mooy soxna Maïssa Mbacké Ahlu Café mu mel ne café gi yaatu na lool waaye it di ci am kontaante ak mbégte ndax lii tiitar la ci yoonu murit waaye soxna Maïssa ba tey ñu ngi tubaat bu baax a baax Mbacké yoon yi moom xam naa sori woon na lool waaye ñu lay laaj rek ba amoo ci benn jafe-jafe. déedéet awuma ci jafe-jafe te ndax wax dëgg yàlla Serigne Touba moom boo koy liggéeyal lay téyel coono bi bàyyeel bànneex bi dañ la gis sax defe ne sonn nga te fekk sonnoo ndax Serigne Touba yaakaar naa la mu daj ba muy liggéey ci géej gi ba indi sërite bi di café gi la mu daj metti woon na lool di sonn na lool te gisutoon kenn ku ko ca jàppale ba muy ñaanit gisutoon kenn ku nekk ci ginnaawam di wax amin joon ni jëmmam jël woon mu doonoon kuy dundal lislaam ak di ngir kawel baatu yàlla bi rek liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu rek la nekkoon ba suñu borom fayee ko lii te bi muy ñibbisi nag indaalewu dara nag loolu café gii dégg naa soxnaam suñoo soxna pende bi yeneen bi ñu ubbee gaal yi café rek lañ ci fekk ndax dafa gis lépp rek seexlu ko gis fa café mu sell mu indil ñu ko sëriñ waaw. ndeysaan kàddu yi am na solo lool macha allah waaye mbokk yi soxna si dañ koy bàyyi rek mu dallu ndax wàccaayu ku nekk xam na jànkonte yi waaye nag li mu wax rek Serigne Touba moom liggéeyal ko jar na sol dalli weñ dox ba mu xar waaye soxna si dañ lay bàyyi rek nga wax sa kàddu gu mujj ñu daal di yëkkati jotaay bi. xanaa di sant yàlla rek delluwaat di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dénk sama bopp di dénk taalibe yi la Serigne Touba daan dénk mag ñi rek liggéey ak jaamu yàlla ak muñ loolu rek laa la di ko dénk sama bopp te liggéeyal Serigne Touba nag mi ngi tàmbalee ci tàggat say cër ci jaamu yàlla ak fonk sa ñaari waajur foofu la liggéeyal Serigne Touba tàmbalee rawatina sama mbokki jigéen yi mu di leen wax ñu gën a góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla ñoom it dégg seen ndigali borom kër ndax kat am na ko mos a ñëw ci Serigne Touba ni ko jàmm laa bëgg mu ne ko jàmm mooy jaamu yàlla fu ñu ko dul defee fu nekk bu fa jàmm njëkkee du fa mujj kon ab julli dafa war di jaamu yàlla di julli di woor di sàkk sarax di def ay ndigal di bàyyi ay tere rawatina sama mbokki jigéen yi maa ngi leen di dénk ne leen nañ bennoo boole xol yi mën a ànd liggéeyal Serigne Touba te bàyyi puukare yi lu ci demee ne ndawtal yi ak natt yi ak sànni jamra yi ndax lu ci ëpp riba la te riba dafa araam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bonjour à tout le monde. Aujourd'hui, j'assiste à une cérémonie religieuse sénégalaise. Je suis très contente d'assister à cette cérémonie ici à Dakhla. C'est ma première fois aussi. J'ai rencontré
Sahma, j'ai lu du Coran. Elle m'a aussi parlé. Elle était très sympa et je suis très contente ici. Malgré la distance, on vous a vu se déplacer des milliers de kilomètres pour venir ici. Et qu'est-ce qui vous a poussé à faire ça? La chose qui m'a poussée à faire ça, c'est la cérémonie que j'ai déjà passée à El Jadida avec ma mère. C'était trop sympa, on a aimé. Puis il y avait un garçon qu'on connaissait là-bas et on lui a demandé s'il y avait une autre cérémonie. Il nous a dit oui, dans quelques jours. Et voilà, on a aimé et on a voulu venir ici à Dakhla pour la cérémonie religieuse de Safar. Saviez-vous quelque chose sur Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul? Vous le connaissez? Oui, ils m'ont parlé de lui aujourd'hui et j'ai bien aimé son histoire. C'est un homme béni de Dieu et je pense que c'est le père de... c'est son grand-père, voilà. Et c'était un servant du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Donc, Touba Dakhla TV vous remercie vraiment. Moi aussi, je vous remercie énormément et bonne journée. Merci beaucoup. waaw soxna si maanaam mënuñoo wax ci moom ndax lépp moom la balay sa ndax ñun salon de coiffure lañu yore woon soxna Fama Lo mu Sëriñ Saaliw moom ma indi ba ci moom teg ma ci ay loxoom ma di ko sant moom tamit fu ma toll dama koy sant waaye soxna si ni ma mel moo ma ko def moo ma liggéeyloo ci Sëriñ Tuubaa ba bëggatuma dara lu dul Sëriñ Tuubaa ndax ku ne xam na ni salon ni mu demee xam nga ko waaye soxlaatuma leen lu dul liggéeyal ko moom mi ci Soxna Jaara ndax jumaa jee ñi koy liggéey ñëpp moom moo leen di jox ay xéewal ni ma del dem di leen defaral ay xéewal ma jàlloo ma ñu bari xeeboon ma ci waaye jëmmam ji li mu def ci man moo ma gënal ay milliards ndax bëggatuma affaire àdduna bëggatuma puukare àddu ndax jëmmam ji daf maa raxas ba mu set mu yéege ma maag sama njaboot kii lu ma am mooma mënumaa wax ci moom tey sax dama am ndigal waaye mënumaa wax ci moom jëmm ji yàlla na ko yàlla saxal ci suñu kanam barke soxna Jaaratullaa Maam Mariama ndax soxna soo xam ne def nga fukki daara ak ñett di jàngal soxna Jaara yi ba sama doom ma nga fa maam Faati Kara aaw sëñ Modou Kara ni ma yóbbu ko fa ndax sëñ Tuubaa dañ koy làmb te xamuñu fuñ koy daje ba démb wookaalam baa ngi ni sama téléphone di ñu teg ci siraatal mustaqim di liggéeyal maam Jaara bu su kii mënuñu koo fay dama ko naan na gaañu roy ci moom jikko maam Jaara lay yor doxinu maam Jaara lay doxe waxinu maam Jaara lay waxe ku ko roy doo juum waaw xanaa di sant yàlla di sant Cheikhul Khadim di sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo taxawal bis bi te bis bi mu ñëwee seen xel daj ci suñ jëmm ju xeebu ji ngir ñu ànd kook ñoom ñun tam ñi ñëw fii ngir taxawaay boo xam ne dàkkuñ ci lenn lu dul ngërëmul sëñ bi waaw ndax alxuraan dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida daakum lima yuxyikum fajibu lillahi wa li rasul ida daakum lima yuxyikum te xasida yi bokk na ci liy dundal ruuxu taalibe yi kon nag bu ñu ci woo ngir ñu ànd ak ñoom ci bis bi ngir gën a dund tooyalaat xol yépp loolu duñ def lenn lu dul jëriñ ñaan sunu borom ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin ci lépp luñ ci séntu woon suñu borom defal ñu ko barke Cheikhul Khadim amiin jërëjëf Baye Bolle waaye bala ñoo yëkkati jotaay bi rek dañ lay ñaan nga may ñu benn air rek sa njàng mi bu ko defee ñu barkeelu ci donte ñaari bayit la rek donte ñaari bayit la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمي
الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمي أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريب مسليا على كريم قاتل الورى للمنعمين